جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم بسم الله أنوارا الرحمن الرحيم ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbokk ci yàlla ginnaaw sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal mooki saxaabam ridwanullahi alayhim ajmain ñi nga xamante ni yàlla moom moo kontaan ci ñoom ba daal leen di tagg ci alquran yàlla nee na laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta ash-shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba borom bi subhanahu wa taala mi nga xam moo tagg saxaaba yi te du benn yoon ci alquran ñoo ñu ngi leen di ñaanal ndax tey l'islam bu dee garab ñoom ñoo ko arrosé ak li nga xam te ne moom mooy seen pas-pas seen xam-xam waa bal ba seen deret ba seen dégg diine macha allah ba seen dégg dellu toujours ci alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ñaanal képp koo xam ne teg na tànkam fa ñu baax ñooñu mag ñu baax ñooñu tegoon seen tànk ba bés penc mbokk yi ci yàlla ñu ngi ñaanal julit fu mu mënta nekk yàlla na yàlla sàmm ko zahiran wa batinan fu julit nekk ak problème bu mën a am ak lu ko mën a metti ndax des fois nit ki nekk ci ay diggante yoo xamante ni ma ne ko ci mu ngoog pour nga waxtaan ci sax ak ñi la jege day jafe lool rawatina nag ñeneen ñi loolu nag problème boo mën a nekk rek yàlla moom xam na ko dara macha allah làqul ci yàlla kon di ñaan yàlla na yàlla subhanahu wa taala taxaw la ci sa jafe-jafe yooyu ak sa problème yooyu ak sa situation yu metti yooyu bu dee feebar yàlla na yàlla may la wérgu yaram may la garab bu dee mettit la yàlla na yàlla may la tan bu dee problème bu mu mënta doon daal ma ne ko ci kulim juum waaye dama naan lépp loo xamante ni daal day metti ci biir wala ci biti yàlla na yàlla def ci saafara def ci ndox wala def ci salaam comme ni ko borom subhanahu wa taala defee woon ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu waskat taslim mbokk yi bi benn série waxtaan la boo xam ne yàgg na jullit ñu bari di ñu ko laaj nan nañ ko def ndax daf ñoo yitteel ñun ñëpp waaw daf ñoo yitteel waxtaan bi dañ ci demee tamit ndànk-ndànk incha allah taala ndax waxtaan bi fondement bu rëy la tamit base la mooy ci suñu dundin ci kaw suuf moom mooy lu jëm ci famille lu jëm ci famille xam ngeen ni tey bu ñu demee bay wax ay continent di dem bay wax ay pays ay dëkk ay ville ay quartier xam ngeen ni loolu lépp ci kër la tàmmali ko waaw donc premier buñ ko mënee wax mooy premier continent wala tey premier pays wala première société moom mooy d'abord kër gi diggante jëkkër ak jabar ak ginnaaw loolu doom yi di ci ñëw mu nekk famille nekk lu yaatu après génn ci mbedd mi après mujjee yaatu nekk quartier nekk ville ainsi de suite donc faw ñu waxtaane base boobu ndax tey base boobu buñ ko ratee rek mooy lu bari dañ koy rate lu jëm ci éducation mooy yar bu ñu war a yar tey mooy njaboot gi waaye lu ñuy wax naan arab yi dañuy wax naan faaqidu shay'in la yu'ti loo amul doo ko maye ku ñàkk mbir mënul maye lu mu amul mooy kenn du fàttaliku lu mu mokkalul kon mbokk yi waxtaan bii nag incha allah taala ma ne dañ ciy demee tamit ndànk-ndànk di ci joxe ay conseils gën ko yittewoo sax ñi di ko déglu waa ki di ko wax gën ko yittewoo ñi di ko déglu waxtaan bi nag concerné na mariés yi d'abord en premier et même célibataires yi bàyyiwul kenn macha allah di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla may célibataire yëpp ñu góor ñi yàlla na yàlla may leen ay soxna yu baax soxna yoo xamante ni foo leen gisee fàtte say problème fu ñu waxee seen kàddu daal di dugg sa xol ba fàttelu la say problème yàlla musal ñu ay soxna yoo xamante ni ma ne ko ci dañ lay bijjaawloo avant bijjaaw âge bijjaaw di jot ndax loolu lépp am na waaye am na ci soxna yoo xamante ni tamit ma ne ko ci loo doon mag boo nekkee ak ñoom ndeysaan nekk ak ñoom da lay rajeunir yàlla na yàlla may ñu soxna yoo xamante ni mu ngoog sont à la hauteur yàlla tam may soxna yi ay borom kër yoo xamante ni borom kër yu teey lañ borom kër yoo xamante ni macha allah fu leen seen soxna yi gisee rek macha allah dootuñu gisati keneen ak leneen ludul macha allah seen borom kër yoo xam ne yu teey lañ
yoo xamante ni avant quartier bi avant xarit yi di kontaan ñoom soxna yi ñooy njëkk a kontaan borom kër yoo xamante ni du ñu jël seen énergie bi yëpp def ko ci biti waaye fàtte ci biir wala seen xol yëpp nekk ci biti fàtte ci biir yàlla na yàlla sàmm julli ñu fu ñu mënta nekk. mbokk yi waxtaan bi ma ne kon moom mooy lu jëm ci famille ay conseil ay lu jëm ci sëy donc mbir yooyu yëpp incha allah taala donc dañ ciy demee ndànk-ndànk incha allah taala demee ci ay série donc série de waxtaan la incha allah lu jëm ci mooy nan la ñuy takkee sëy wala boog nan la ñuy sëyee naka la ñuy góor war a mel digganteem ak soxna nan la war a mel digganteem ak borom këram nan la ñu war a mel ak suñu diggante ak suñu doom yi ak waajur yi donc voici mooy bii incha allah introduction la mais dinañ dugg ci waxtaan bi incha allah prochaine fois donc ci point yi ñu wax yi di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla taxaw ñu fu ñu mënta nekk yàlla sàmm ñu fu ñu mënta nekk yàlla dàq seytaane ci kër yi ndax tey divorce yi bari na problème kër yi bari na mbokk yi bu ñu xoolee ba xoolaat dinañ gis ni tey kër gu ci mucc bariwul di nga gis koo xam ne ku baax la mais yàlla nattoo ko soxna soo xamante ne naka sudul noonu la des fois tamit le contraire mais lépp daal lu ñuy ñaan rek mooy yàlla na yàlla def ci barke yàlla na yàlla suturaal ñu dàqal ñu seytaane yi ci kër yi dàqal ñu seytaane yi ci ànd yi ci nekk yi yàlla barkeelal ñu incha allah boole ñu ca waa aljanna naam wa salli allahumma sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira